ami entourne de la DND TV ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax di leen yeggal ni artiste bi di Sidy Diop daal dinañu koy tek loxo fofu ci brigade territoriale de Anne ñi ñu xamal bi la xibaar de suñu natangay faré fofu ci Sénégal li waral nak ñu daal di tek loxo ki nga xamanteni rek modi Sidy Diop li ko waral bokku na ci auto bo wé nga xamanteni don nako dawal amul permis de conduire ni assurance lolé taxna nak ñu daal di koy tek loxo daal di koy interpeller tay ci suba gi fofu nga xamanteni nak modi ci brigade territoriale yalla ba nek fofu ci an ami entourne de la DND TV ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax di leen yeggal ni artiste bi di Sidy Diop daal dinañu koy tek loxo fofu ci brigade territoriale de An ñi ñu xamal bi la xibaar de suñu natangay faré fofu ci Sénégal li waral nak ñu daal di tek loxo ki nga xamanteni rek modi Sidy Diop li ko waral bokku na ci auto bo wé nga xamanteni don nako dawal amul permis de conduire ni assurance lolé taxna nak ñu daal di koy tek loxo daal di koy interpeller tay ci suba gi fofu nga xamanteni nak modi ci brigade territoriale ba nek fofu ci an.